sallallahu alayhi wa sallam nee na booy tëj sa buntu neel bismillaahi booy fay sa làmp neel bismillaahi bu fekkee ne yaa ngi ub sa ndab wala ngay ub sa ndaa neel bismillaahi booy muur sa ndabal ñam neel bismillaahi looy def neel bismillaahi ñàkk wax bismillaahi ba ngay jógee ca sab lal donte guddi da nga ne ñokkati ci sab lal jëm ca wana nga di del siyaat neel bismillaahi ñàkk ko wax dana waral nga ñëw fekk kuyel jinne wuuf la fa loolu ko gëstu bu baax moom du la jaaxal rawatina téere Moustapha Kanjour boobu ñu koy yër digganteem ak Mouhamad Insa Dawood gis ngeen jinne jooju tuub dugg ci lislaam misaal yu bari ya mu joxe mu nekkoon di jëm joo xam ne daf daan nattali sunna ci lu sax bokk na ci loolu taqoo gim taqoo woon wàllu ndeyjoor ndax dañ ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yujibuhu at-tayammunu fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa tahuri wa sha'nihi kullihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku